bu ko defee xaleel yiw la ci moom mu teel a xam diine xaleel yiw la ci moom mu teel a xam politique diine bu baax laa wax ak politique bu baax de bu ci ne dana yàqu waaw bu ci ne dana yàqu bu diine yàqoo jaratu ko bu politique yàqoo jaratu ko bu diine yàqoo jaratu ko bu politique yàqoo jaratu ko bu ci yàqu rekk jaratu ko te it li ñuy feeñal ci bu ñu yàqoo mooy dañu dootul mën a former nit ku am yitte nit ku mën xuloo rekk lañoo former diine bu yàqu nit ku mën xuloo rekk lay former politique bu yàqu nit ku mën xuloo rekk lay former mais borom yitte dootul am yonent baa ngi koy jëwe ñennat ña nekkoon ca yonent ba taamuñu yitte ni ko rekk yàqu-yàqooy dikk si ni ko ci seen xol ñu ngi lay jëw wallaay yàlla wax ko yonent bi ni ko ñu ngi lay jëw ndax bu ñu sañoon rekk nga nasax ndax boo nasaxoon ñu noppalu waaw dootuñu def dara mu ni ko nag maa ngi yëg ni ñu ngi ñaan rekk naan boo dee génn di doxi farata mbaa ngay xare ji ñu nga naan yal na nu fàtte ci biir jigéen ñi wallaay ndeysaan mu ni ko maa ko dégg de yàlla wax ko yonent bi ni ko radu bi an yakunu ma al xawalif waaw seetal loolu ni ko yëguloo ko yow ndax binduloo leen wante man mi leen bind maa ngi yëg ñu ngi bëgg nga xef ba fàtte leen ñu daw dem ci xónj di xóñtu ca wañ wa waaw radu bi an yakunu ma al xawalif waaye wa tubiha ala qulubihim fa hum la yafqahun mu jeex takk yàlla nee na xolu nit bën na nga ca la cay génn ci énergie kattan la cay génn ci yitte ne bu ma yëgee ci moom ñàkk fayda rek ma fatt ko waaw ne ma wut ndàbb taf ko dootul jariñoo boppam dootul jariñ péncam waaw muy wattu bi ala qulubi radu bi an yakunu ma al xawalif seetal loolu waaw te booba kat jigéen ñi sax duñu nangu des gannaaw ñu nga ca xare ba ñu ko gis nga waxtaan yu neex yu am njëriñ yi ngay wax mu ni ko am na kuy jóge dëkk ak dëkk di ko déglu si dana ko wattu yëpp mu ni ko am na ñu dëkk ci sa biir néeg bi xamuñu sax li ngay wax yàlla ko wax yonent bi ni ko ma déy la ko xam nga lu ñuy def boo waxee ba noppi du ñu teewlu bu ñu noppee dem ca mbedd ma wala marché ba fekk di naan ko mada qala anifan lu mu waxati seetal lool te ñu ngi fanaan ci kër yonent bi waaye waxam yitteelu leen ba ñu di ko wattu bu ñu noppee waa marché ba la ñu ko laaj ñoom ñu mu yitteel ñu bàyyi seen jaay déglu ko ba wattu ko dellu ci seen liggéey waaw waaye ñi ci biir kër gi boo leen laajee duñu ko xam ñu nga génn rek ku ñu dajal ni ma daqala anifan lu mu waxati
moo tax xol li ci yàlla wax ni bu bëggee gaañ nit xol ba lay def ndabb taf ko bën bën ba war a génnee yitte mu fatt ko moo tax chinois yi di wax ni mboolem cër bi leen gën a yéem ci nit mooy xol ndax xóot gaa tax xóot ga lu nekk ngi ci waaw xol lu nekk ngi ci xol lu nekk ngi ci waaw lu nekk ngi ci kii manu yàlla piir la wallaay ndénkaaneem piir la